أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين mbokk yi ñuy seetaan ci suivre ci Malikia TV ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bu ñu santee suñu boroom subhanahu wa taala julli ci ku tedd ki sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi leen di nuyoo islam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di dellu si waat rek ci seen jataay bi ñu daan amal ak yéen muy jigéen ak jamono di nuyu kilifa yi nga xamante ni ñooy kilifa yi ci réew mi kilifa diine ak kilifa aada yi di leen ñaanal yàlla mottali seeni nisar ak seeni yéene di jël nuyoo xalif généraux yépp teg ko ci xalif général Serigne Babacar Sy Mansour mu tasaareel ñu ko joxal ñu ko suñu wéyjur sëñ Muntaga ak mboolem xalif généraux yi ci réew mi di nuyu kilifa àddina yi ñoom ñëpp di leen ñaanal yàlla boole ñu defal ñu jàmm dellu si waat ci seen jataay jigéen ak jamono jataay bi passé ñi ngi nekkoon nag yéen ci yan jikko la nit ki war a ràngoo pour réew mi mu nekk di dund mu dund fa dundeen boo xamante ne dafay nekk ku marqué génération ca pénc ma nekk fa koo xamante ne ku ràññeeku la ci tabax pénc ñu continuer ak yéen ci jikko yi nga xamante ni moom lañ tàmbali woon te Seyduna Aliyun karamallahu wajha nga xamante ni moom la sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha nee na man maay dëkku xam-xam waaye Aliyun boo bëggee egsi ci man jaaral ci Aliyun ndax xam-xam bu mu amoon moom dafa tënkoon fukki jikko ni jikko yi ku def yitte ba jikko woo ko xamal ni société ba ngay dund dinañu am chance ndax dina bokk ca société ba ñuy joxoñ di ci joxe exemple ci ay valeur mu ne woon inna makarimal axlaaqil mutahhara ad-diinu awwaluha wal aqlu thaniha wal ilmu thalisuha wal xilmu rabiuha wal juudu xaamisuha wal urfu sadisuha wa sabru thaminuha wal birru saabiuha wa shukru taasiuha wa layinu baaqiha muy fukki jikko yoo xamante ni benn bu ci nit jikko woo rek dina doy sëkk exemple ci réew ma ngay dund ñu war a jël ci yow exemple roy la mu ni bi ci njëkk mooy addiinu suñu jëlee diine mooy la nit ki di tënku moo xam diine islaam la moo xam beneen diine ba nit ka sopp pour def ko diineem waaye ñun inna diina indallahi al islaam ñun suñu diine mooy islaam kon dañuy tënku ci suñu diine muy diine islaam mu ne la boo nee ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah adhéré nga ci diine ji dugg nga ci diine islaam bu boobaa nag la ca topp ngay xool loolaa la tënk ci diine ji soo paree ci shahada bi yaa ngi cay teg iqaamu salaat itaa zakat sawmu ramadan hajjul bayti man istataa ilayhi sabila kon boo tënkoo ci diine ji lan mooy julli war nga koo xam nan la ñuy jullee war nga koo xam heure yi ñu wax pour julli war nga koo xam faratay julli war nga koo xam sunna ya ngëneel ya lépp loo xamante ne mooy aju ci julli avant julli bi ak après julli bi biir julli bi yépp war nga koo xam ba mu ca jullee jógee ci iqaamu salaat itaa zakat la ca def lan mooy azaka kan moo war a joxe azaka ñaata ngay am pour joxe azaka naka la ñuy joxe azaka kan la ñuy jox azaka ji nga war koo xam ba mu jógee ca itaa zakat sawmu ramadan la ca teg woor weeru koor lan mooy koor kañ la ñuy woor naka la ñuy wooree ak kan moo war a woor ak ki am ngànt te ñu pardonné ko nan lay def bu mu ci jógee def ne la hajjul bayti man istataa ilayhi sabilan
nga dem Màkka benn yoon ci sa dund soo ko mënee. yooyu muy tënk diine yooyu nag li tax Seydina Aliyun jël diine mu ni mooy jikko bi njëkk yooyu yépp boo ci tënkoo dina la defar boo xamante ni yow di nga nekk ki suñu borom subhanahu wa taala soxla woon ba joxoñ ko baaraamu responsabilité ba mu ko joxoñoon xool ko bëtu kóolute ba mu ko wóolu woon ba ni ko inna ja'alnaaka xalifatan fil ard loolu moo tax mu ne addiinu awwaluha ba ca topp mu ne al aqlu thaniha xel bu ñu waxee xel nag xel mii xalaat moo tax ñuy wax kii utiliser xelam di xalaat te alquran afala yatafakkarun afala taqilun afala yaqilun afala yatadhakkarun afala tazakkarun loolu yépp yàllaa ngi wax ñi am xel nañuy fàttaliku nañuy réfléchir nañuy xalaat mu ne kon nit ki war nay xalaat ci xelam xalaat yoo xamante ni lu mu nam ma def bala mu koo def na xool su paree lu cay topp ndax lu ñuy gërëm lay doon lu suñ boroom di gërëm lay doon luy jariñ penc lay doon wala lu jariñul penc waaye war naa xalaat suñu boroom subhanahu wa taala moom mi bind li mu bind kayfa xalaqallahul insaan naka la nit yàlla bindee doomu aadama waxoon nañ leen ko ci jataay yi paase jële ci ndiggu góor dugal ci ruxumu jigéen fii qaraarin makin place boobu nga xam ne subhanahu wa taala moo ko sécuriser denc fa waxoon nañ ko ngay xalaat kayfa xalaqal insaan kayfa rafa'a as-samaa bila amad kayfa basata al ard kayfa fajjara al anhaar kayfa ambata al ashjaar kayfa wa kayf yooyu yëpp nga koy xalaat rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka loolu xel loolu lay jariñ naka la yàlla tàllalee suuf si bëtaxul kenn gisagu ko ñaata immeuble la ci tege ñaata montagne ci sampo naka la yàlla fajjal génnee ndox mi ci suuf mu nekk géej nekk ay dex profondeur géej xamuloo lan la fan la géej yam xamuloo ko naka la yëkkatee asamaan te amul pied te gisagoo kenn ku ñëw ni la asamaan dëkk sàngam asamaan sa dafa xaw a pëtax dañ ko dafa day waaj a màbb te wax na ko ca bopp suratu Ra'd suma juumul allahu alladi rafa'a samaa bi ghayri amadin tarawnaha gisu leen day pied yi ko téye suñu borom subhanahu wa ta'ala qudratu mu téye asamaan si ci kaw naka la yàlla defee loolu kayfa ambatal ashjar naka la saxalee garab yi nga dem ca àll ba jiwoo fa arrosé woo garab yi sax yenn saay garab sax forme laa ilaha illallah subhanallah xel loolu lay jariñ loolu moo daloon suñu maam Ibrahima ba mu gimmee gis subaa këram di jaamu xërëm mu xam ni dem defal sa statue teg ko ni mooy sa yàlla wala nga def tabax statue boo xamante ni nee nga mooy sa yàlla te boo xiifee damm nopp bi lekk loolu kay moom mu dawal xelam gis biddéew ni kii mooy yàlla biddéew ba suux mu gis weer ni kii mooy yàlla weer ba suux mu ni laa uhibbul aafilin ba jant ba fenke mu ni hada akbar hada rabbi lii fi jaar yëpp biddéew beeg weer bi yëpp jant bee leen ëpp xoon xëy na kon lii laay wër ba jant ba fenkee mu ni suñ borom soo ma baaxewul gindi ma dinaa bokk ci ñi sànku te bëgguma bokk ci ñi sànku ma ngay utiliser xelam mu ni nag kon nit ki pour mu nekk ci société jariñ société am jariñoo ko faaw muy dawal xelam di xalaat nan lay defee lii pour am ci réussite penc mi jariñoo ko moo tax mu ni xel mooy ñaareelu jikko bi nit ki war a am di ko utiliser nag pour liñ ko soxlaa ci kaw suuf mu ni bi ci des mooy xam-xam al ilmu mooy ñetteelu jikko bi xam-xam nag suñu borom subhanahu wa taala ba mu paree pour wàcce aadama ci kaw suuf daf ne wa allama aadama al asmaa kullaha lépp lu muy soxla ci kaw suuf jumtuwaay wi muy war a soxla pour utiliser ko rek suñ borom xamal na ko xamal ni ko lii fauteuil la dañ cee war a toog di wax pour nit ñi di dégg di jariñu
lii micro la booy wax pour ñëpp dégg ko moom ngay téye, lii kuddu la moom la ñuy lekkee, lii lal la boo liggéeyee ba ngoon boo sonnee ci ngay tëdd, lii yëre la moom ngay sol pour muur sa awra. wa allama aadama al asmaa kullaha, lépp loo xamante ne suñu maam aadama dina ko soxla ci kaw suuf pour taxawu kaw suuf ni ko yàlla sante, yàlla xamal na ko ko. wante ba mu ñëwee ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu paree pour jox ko mission bi daf ko ne iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam. moo tax lépp lu xalima bind ci këyit rek xam-xam la, ilm la. mu ni ñetti état bu xam-xam moo am: al ilm, al xikma, al maarifa. lu xalima bind ci këyit rek, li ci téere yi, li ñu bind, li ñu taalif, lépp ilm la. waaye boo defee yitte def bas, yàlla indi la yéegal la ci daraja xikma. wa man yuutal xikmata faqad uutiya xayran kathiran. mu ne nga def bas, def taamuq fil bas. boo defee taamuq fil bas, yàlla yóbbu la ci daraja maarifa. bu boobaa nag suñ borom subhanahu wa taala moo lay ilham, moo lay xamal. wa allamnaahu min ladunnaa ilman. nga gis ni heure bu xakim bi waxee aalim bi contesté ko, heure bu aarif bi waxee xakim bi contesté ko, ndax niveau xam-xam yi ñoom ñoo bokkul. mu ne nag nit war naa def yitte ba am ilm, am xikma, am maarifa. ndax suñu borom subhanahu wa taala de ba muy seede moom shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa, kam ca teg wal malaaikatu. kan moo leen ñetteen? ulul ilm. loolu nekk daraja boo xamante ni ci boroom xam-xam yi daraja la bu wane ni ñoom boroomi cër lañ. loolu moo tax mu ne nit ki war naa am xam-xam. bu ñu nee xam-xam nag ñu ci bari dañuy defe ne rek boo amul xam-xamu alxuraan, xam-xamu xadis, loolu du xam-xam. déedéet. sang bi salaay salaam daf daan wax naan ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi. lu mu doon nga xam ko moo gën nga réere ko. jàngal sa alxuraan, waxoon nañ ko ci jataay yi passé, ba mokkal sa alxuraan dem jàng sa ay ahadis, jàng sa téere diine yëpp, waaye demal nekk ingénieur, demal xool naka la ñuy tracé bâtiment, jàng ko mën ko. demal jàngi tailleur, xam nu ñuy ñawee. demal jàngi technique, xam naka la ñuy filmer, naka la ñuy téye caméra. loolu yëpp naka la ñuy monter ay éléments. loolu yëpp xam-xam la loo xamante ni nit bu defee yitte mën naa boole xam-xam yëpp mu xam ko. ndax bu fekkee ne def na yitte ba am xam-xam yooyu, dina bokk ci ñi ñuy ràññee ci péncam, dina bokk ci ñuy defar pénc. moo tax mu ni xam-xam mooy ñetteelu jikko bi. mu ni ñeenteelu jikko bi mooy lewet. nee na nit su bëggee jariñ péncam dafay nekk nit koo xamante ni doo jafe, dangay lewet nag bokkut ak doyadi. bokk na ci leçon morale yi ma gën a retenir ci sama waajur bu góor bi mu ñu doon jàngal bi ñu nekkee tout tànk. maa ngi koy nuyu de passage, Baye Xalifa, yàlla na ko yàlla dolli wër ke besam. daf ñu daan wax naan am fulla ak ñàkki teggin du benn, lewet ak ñàkk fayda du benn, baax ak doyadi du benn. boo nee lewet nag dañ koy tekkee ku ñàkk fayda, te lewet sore na ak ñàkk fayda. da ngay gis ku lewet doomu wante wexxat mu jafee dégg, mais lewet ci su lewet jotee, jàppandi ci su jàppandi jotee, disponible, am nit ñi am ci yow accès, nga am ci ñoom yaatal boo xamante ni loo leen war a jariñ di nga leen ko jariñ. waaye bu ñu la ci jàppee bu bëgg laa doyadil nga taxaw, xamal ni leen doyadiwuma. Seydina Ali nee na boobu mooy ñeenteelu jikko bi. mu ne juróomeelu jikko bi mooy aljuudu, mooy tabe. tabe nag su jibee rek nit ñi daal di jàpp ni mooy làmb sa poos joxe. ci la bokk nag, wante du moom kese. tabe nit dina tabe ci partager expérience am, moo gën ci tabe yi nag. nit dina tabe ci xalaatam,
mu bañ koo téye, xam-xamam mu bañ koo téye, ñi nga xamante ni soxla nañu ko mu di leen koy jox te du leen ci chantage. di nga gis ñu am xam-xam mais ñi koy soxla pour ñu jox leen ko balaa ñu ciy jot dañuy sonn. loolu ci xeeti nay la bokk. te nit bu bëggee am jikko bu baax dafay tabe, am sa xalaat bu rafet. man de xalaatoon naa ni lii suñu ko defee société bi dina gën a avancer. partager ko, tabe ci sa daraja, parce que da ngay gis ku am daraja dem ci place ñu jox ko cëram ba mu mat sëkk mu daal di retiré wu yëkkati keneen jox ko cër boobu. loolu ci xeetu tabe la bokk. soo ko nag làmb sa alal am lu ne gàññ, xam ni mënoo ko lekk yow kese, mënoo ko utiliser yow kese, nga xool ñi nga ko war a bokkal nga partager ko ak ñoom. loolu ci jikko yi tabax penc la bokk. ndax ki amul nga jàppale ko mu am, su ëllëgee moom mu am jàppale keneen, su boobaa penc mi dinañu dem ba yelwaan yi wàññeeku. mu ne kon tabe bokk na ci jikko yi Seydina Aliyun wax, te nee na moom mooy ñeenteelu jikko bi wala juróomeelu jikko bi. mu ni beneen jikko bi ci topp mooy al urfu, mooy def njekk. def njekk mooy rek li ñu suñu borom subhanahu wa taala wax, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar mooy def njekk. fekk ñaar ñu xam ne dañoo àndoon pendant des années, seytaane ñoo na dox seen diggante, wala tabarakallahu malentendu am seen diggante, kenn ku nekk toog gis sa bopp jàpp sa njàmbur, nga sol sa dàll di ci dox. loolu mooy urf, di ci dox ba ñu réconcilier woowaat, nekkaat nañu nekkoon yiw bu bari nga ciy am. ñaari way dencante mënut a ñàkk déggoo ci ñaari way dencante mënut a ñàkk. nga yëg ko bañ a toog di xaar sax ku la ko sant, nga sol sa dàll dem nekk ca di dox ba ñu yéwénoo. yaay ak doom yenn saay ñàkk déggoo am, jigéen ak càmmiñ, mag ak rakk, comme ni muy amee ci penc mi rek. waaye képp koo xam ne yow bàkkee nañ la, boo yëgee safaan sol sa dàll dem dox safaan ba safaan ba sotti, te kenn du la ca xam, doo wàññeeku naan man de maa leen jubóole, man de su dul woon ak moom sa yëm bi tas. te loolu rek moo am ci penc mi. mu ne kon kii def loolu, wante di ko def li wajhillaahil karim, def ko rek te yàlla tax, ak it am ci wut ci ngërëmu suñ borom subhanahu wa taala, su boobaa da nga ci am ngërëmu suñ borom subhanahu wa taala, yàlla dina la ca fay. nee na jikko boobu, jikko bi ci jikko yi tabax penc la bokk. mu ni beneen jikko bi mooy juróom-benneel bi wala juróom-ñaareel bi mooy muñ. muñ nag wax nañ ko ci jataay bi paase rek, ci bi suñu waajur wi doon dénk suñu waajur wi, di ko wax na boole ci ay jikko muñ dañ ne dafa jafe, effectivement yombul. ndax fii ci réew mi kiy muñ mooy ki lu metti dal mu jooytu ko, jàmbat ko, yuuxu, dem fu mu xam dem fa jàmbat ba amatul pexe, mu ne xanaa ma muñ. nee na déedéet, nee na as-sabru inda sadmatil ula. nee na li xew moo xam lu mu doon loo war a muñ, nee na ca xew-xew ba mu egsee ca tëll ju njëkk ja rek, nee na ca ngay jàppanteeg sa borom subhanahu wa taala, muñ ko te yàlla tax. metti na nag, muñ dafa jafe. dañuy wax naan soo déggee ñu la muñal rek mooy lu metti, kenn dina wax mu muñal lu neex. kay dinañu muñ lu neex li ñuy muñ mooy li ñuy jàngalee muñ. xeeti muñ yi dafa bari. nee nañ la su la lu metti dalee muñ ko, waaye lu neex li ñuy muñ ci exemple bi moo ko mën a joxee ñëpp dégg ko, mooy koor gi ñu génn, añ bëccëg ni mu neexee, naan ndox mu sedd bëccëg ni mu neexee, taal attaaya bëccëg ni mu neexee. yàlla ni la wooral bëccëg bi yépp, lu mu tàng bul naan ndox mu sedd, loo xiif bul lekk, loo bëgg attaaya bul ko naan durant toute la journée. nga nangul suñu borom subhanahu wa taala, muñ ko. suñu borom subhanahu wa taala nag nee na ki nga xamante ni mi ngi muñ yi nga xamante ni maa ngi ko koy tere te mu neex ci moom, fajar jot mu sedd lool nga sàngoo sa mbàjju mu nugg lool nga taal sa cuuraay, ak nelaw yooyu ni mu neexee, yàlla ni la jógal
4 heures du matin di ma naafilaal wa minal layli fatahajjat bihi naafilatan ngay jóg di jàng fajar inna qur'aanal fajri kaana mashhuudan neex booba nga muñ ngir ut sa ngërëmu suñ borom subhaanahu wa taala nee na ki muñ ci façon boobu man maay ànd ak moom inna allaha maa sabirin te mbokk yi lan moo dàq maiyatullahi suñu borom ànd ak yow suñu borom xool ñépp ni man maa ngi ànd ak yow lan moo ko dàq mu ne kon muñ dafa nekk loo xamante ni ci jikko yi mën a defar penc la bokk. mu ne beneen jikko bi nga xamante ni mooy bi ci topp mooy albirru mooy mbaax nag nee na jikko yiñ fi wax yépp ku leen jikko wa yow yaa baax. da ngay dégg nit ñi naan diw daal buñ nee la yaa baax rek xamal ni jikko yu baax yépp a ngi ak moom. nit ku muñ la nit ku de kon ku baax la. nit ku tabe la kon kooku day ku baax la. nit ku am diine la kooku day ku baax la. nit ku lewet la kooku day ku baax la. donc jikko yi nga xamante ni moom lañu cité yépp boo ci am rek ku baax nga wante soo boolee ñépp nag kooku mooy ki baax. mu ne kon mbaax mooy mbooleem jikko yi suñu borom subhanahu wa taala bëgg nit jikko woo ko pour nekk jaam bi mu soxla ci kaw suuf mooy mbaax. mu ne nag kon pour ñu xam ni baax nga dangay nekk koo xamante ni looy joxe day nekk la gënal ca la nga am. booy maye mbubb na nga maye mbubb mi gën ci say mbubb wante bul seen mbubb ma nga fóot ba mu ràpp nga taxañ ko maye ko. sooy joxe am nga alal bay joxe bul maye som bu ndaw yëkkatil paquet yu bari nga maye ko. loolu mooy mbaax. su fekkente ni dangay baaxe nit ki ci sa sagesse nee na bul desal dara loo xamante ni yaa ngi ko koy bañ a wax mu koy def xëy na di la sut wala di la raw. yaa ngi koy conseiller yaa ngi koy orienter bul ko desalal dara loolu mooy mbaax. mu ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. li nga gën a bëgg ci sa xol boo fekkente ni booy joxe loolu ngay joxe rek xamal ni kooku ku baax la. mu ne nag beneen jikko bi moom mooy bi nga xam ne mooy juróom-ñeenteelu jikko bi mooy ashukuru mooy sant suñu borom subhanahu wa taala. sant yàlla. cant nit war naa am fu mu koy tàmbale wante amul fu mu koy yemale ndax doy na sëkk sant yàlla bind bi la yàlla bind bu jekk bi mu la bind. xalaqahu fa ahsana suwarahu. li tax mu bind la mooy nga defaral ko penc wante li mu bind yépp yow la ko teralee wala xadd karam naa bani aadama. wante mu teralee la wax malaaka yi nañ la sujjootal wante yemu ca mu wàcc la ci kaw suuf pour nga dëkke kaw suuf defaral ko kaw suuf waaye tànnal la yoon wa jub ak tariq al aqwam. loolu doy na sant yàlla. sant ko nag ci xéewal yi mu la defal def la ngay nit jox la xel ngay xalaat jox la xol boo gëmee jox la cër yoo koy liggéeyalee di ko jaamu di ko liggéeyal ci penc mi pour penc mi avancer. loolu doy na sant yàlla. yonent yàlla Daawuda dafa mës a wax suñ borom subhanahu wa taala ni ko man daal li nga ma defal ci ay xéewal munuma koo sant nan laay def ba sant la. ndax boo xoolee ni wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha li la yàlla defal ci ay xéewal munoo koo takk. mu ne ko ba sa xel nekkee ci reconnaître ni war nga maa sant rek booba ngay sant. bërki démb rek ñu ngi may won benn góor bu am 93 ans feebar dem hôpital ñu war koo defal oxygène ni ko heure bu nekk tant d'euros lay joxe. muy jooy yu metti ñu ne ko lan ngay jooy danga amul loo fayee loolu. mu ne déedéet damaa xam ne ba ma juddoo ba tey am 93 ans maa ngi noyyi yàlla jox ma oxygène te fayuma ko dara ñaata euro laa ameel yàlla. ma ne ko sant rek nga ameel yàlla. la ñu maam Seydil Haaji Malick wax ca nuuni wa alayna alhamdu hamdan qarrahinan. cant war ñun wanoo war di sant cant gu sax diiru jamono. loolu moo tax ashukru mooy sant mooy juróom-ñeenteelu jikko bi bu mujj nag mooy bi nga xamante ni moo ko lewet ñooy mooy allayyinu nooy bokkut ak yambar bokkut ak ñàkk fayda mooy rek jàppandi ci nit ñi am ci yow accès nga am
sagesse booy wax ak nit ñi am sagesse booy orienté nit ñi am mbaax goo xamante ni nit ñi ku soxla ñëw ci yow nga xamante ni fukki jikko yi la Seydina Ali yu tënkoon te sang bu tedd saay sa moo ñu orienté woon ci moom kon yéen mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi may suivre ci Malikia TV jikko yaa ngi noonu kenn ku ci nekk na def yitte sama mbokk jigéen yi suivre jigéen ak jamono nga xamante ni defar penc mi ci suñu loos lañ ko gàll saa yu ne dama koy fàttali ndax wa zakir fa inna dikra tanfa'ul mu'minin nañu def yitte ba rango jikko yi nga xamante ni bu ëllëgee suñu penc dina bokk ci penc yi ñuy tiitaroo te suñu penc dina bokk ci penc yu ñuy sago ndax jigéen ñi dëkke penc mi jikko yi ñu am nga xamante ni valeur yooyu la ñu jëmbat ci penc mi wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh